yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu siyaare ak kàddu cant ak ngërëm di ko jëme ci suñu kilifa bu baax googu di Serigne Amsatou Mbacké am Serigne Souhaïbou di ko teg ci loxol Serigne Moustapha Mbacké am Serigne Mahamadou mi yëkkati kàddu yi ak Serigne Cheikh muy jëwriñ sëñ bi ak Serigne Abou Khassida ak Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ji daayira Hizbut Tarqiyyah ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp buñ leen xasee tudd mën naa yóbbaale ñëpp di leen yóbbante kàddu cant ak ngërëm ci Serigne Hamza te li ci jiitu nag léegi ci bëccëg rek maa ngi koy seere ndax yàlla def na dama question bi laa dale alxuraan kon xam naa ko bu baax a baax waaye nii mu mel rek naka jekk noonu la mel bu daa ànd ak waajuru suñu ëwoo mi suñu Moussa Xasida daan def mawlud ñu ko def tuddi mawlud guddi alxames nga xam dañuy foog bañ na la ba bët set ci yooyu jamono yàgg na loolu ay 84 85 la kon nigut ba nëgë ni mu door a jëm ci xasida yi maa ngi fàttali ko ci yooyu jamono suñu Moussa daan def lu am solo loo xam ne suñu xam suñu bokkoon na ci suñu baaru Cheikh Abdoulaye suñu Cheikh Abdou Salaam ku ci ne dañ lay sas ay xasida diggante alxames ba alxames nga mokkal ko ci diggante bi te buñ dikkee dañ koy mokkale noonu lañ dëkkee woon loolu yàgg na 84 85 la ci jàkk jooju kër émission bi fa lañ ko daa defee dafa am tawfeex li ko suñ mun taxaa di wax rek te fuñ tuddee xasida yi rek faaw saxel dem ci moom loolu nag lu ko suñ Tuubaa fàggul la ndax yoon wi moom ay pexe mayu ci dara loo gis ni def ko tam sax rek xamal ne bëgg-bëgg suñ Tuubaa kon nag suñ am sax tawfeex ji am ci xasida yi lu ko suñ Tuubaa jagleel la ñu koy ñaanal nag ci barke suñ Tuubaa suñ borom dolli kàttanam dolli gërëm dolli yëppam ba mu yàgg ko taxawu ndax jëwriñ ju ma jëwriñ la ci lim nekk ndax xasida yi moom moo suñ lépp xasida yi moom mooy suñu defaru ci la nekk suñu bëgg sëñ bi ci la nekk suñu dëddu àdduna ci la nekk suñu doylu ci la nekk suñu defaru àdduna ak àllaaxira ci la nekk kon nag buñ amee tawféex ci fi nekkee Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na suñu borom dëgëral aw fanam dolli fanam dëgëral kàttanam ba mottali yéene li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ndax moom dundam gépp li muy wax rek soxla ci dara lu may liggéey ko Sëriñ Tuubaa kon nag bu ñu amee tawfeex ci xalaatu boppam mu dem ba am yëg-yëgu santaane ko ndax xam ngeen ne ñaari at yi wala ñett wala ñeent bu ci ne mi ngi koy def waaye dadaa dajale bisu xasida yi bisu alxuraan ak bisu zikrullah ren nag mu teqale ko kon nag moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa ñun duñ jéem a xam lu tax mu tàggale ko waaye moo xam la tax mu def ko waaye xam naa ne daaw na mu ko bëggee woon mujj na xam ne diis na ci nit ñi ndax boo dane woon li tàmbalee ajjuma te boo bisu màggalu Sëriñ bi laata li tàmbalee ci ajjuma ji njëm bañ àgg ci màggalu Tuubaa ak ajjuma jot nañu def noonu waaye ginnaaw bi xam naa la yonente yàlla Muusaa defaloon yonente yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii saw xeet attanuñ ko waaye sëñ bi dem ne ba xam ne nit ñi attanuñ ko tax mu woyofal ko waaye nag mel na ne bàyyiwu ko ndax suñu Yuusu Jóob ñoom ñi ajjuma ju jot ma ngi leen ko defloo ci këram ba nekk ñu tudd ko ajjumay Tuubaa kon loolu yëg-yëgu biir la waaye day mel ne nam ko xalaate woon buñ ko defee woon noona kon nawet bi ni mu gàntoo yëpp du am ndax fasaale woon na ko ca moo tax ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa lu mu xalaat rek bul jéem a xam lu tax mu xalaat ko lépp lu sotti ko ci moom madad la lu sotti ko ci moom te tey xalaatu boppam te lii itam noonu la demee bisu alxuraan moo jekk-jekk santaane ko ak zikrullahi bi bii itam moo jekk-jekk jox ndigal Sëriñ Hamza ne ko buñ ci àggee na nga ko taxaw mu doon bis boo xam ne day léemu at mi kon loolu bis la boo xam ne Sëriñ Hamza jëwriñ ji ni ko suñ Yuusu waxee ndax ñoom ñi itam ku tudd kenn mën tudd xasida te tudd leen ndax seen lépp xasida la suñ taxaa daana ko daa wax ne bu dara nekkoon ci yéen lu suñ biir
xasida yi dana ko dégg te daa ñëw ci yéen sëñ bi ndax ni ngeen taxaw xasida yi te am ngeen ci tawfeex kon nag mboolem ñi yëngu ci xasida ak ñi ci yëngu tuur sax képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa wala képp ku bëgg lu baax na nga xam ne bis yi loo ci dajale sa defaru àdduna ak àllaaxira ci ndax def lu baax na waaye nag nga am ci ndigal mooy tax njariñ la am lii nag bis la boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko santaane jiital ci Sëñ Hamza def ko jëwriñ waaye ñëpp la ko sant nag kon ñun ñëpp képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa ndigal la ci yow nga jug ànd ko moom ki nga xam ne jàng rek la man bu xëyee ne dem jawari ci jumaa ji jàng xasida ndax genn xasida goo sell képp mën naa defal àdduna ak alaaxira te it man dalal na sama xel ndax lu yéeme da ci am loo xam ne wax naa ko ay nit fan yooyu sëñ bi damaa yónnoon ma génn fi may xalaate ne bisu xasida bi dafa mel ne ren sëñ bi da koo fàtte bi may agsi rek la ma sëñ bi wax ne ma jox naa ndigal sëñ Hamza nekk bu ñu àggee loolu yàgg na tuuti jiit na tabaski lu yàgg kon sëñ bi teel na ko bàyyi xel ma xam ne loolu ilham la daanaka moo tax mu wóor ma am yaqin sax ci ne wóor ma ku ci demee positif te dëggu ci yow loo ci wax Sëñ Tuubaa dana la ko defal dalal na sama xel ci li suñ kanam lépp ci adduna si ndax ko ne xam ne adduna si yëngu na lool ba képp koo xam ne da ngay xalaat dana la jaaxal waaye nag ku làqu ci Sëñ Tuubaa te yaakaar Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow doo li koy laa taxsanu alaa maa faatakum wala maa asabakum doo jàq doo tiit ci li sa kanam li sa ginnaaw ndax da lay wóor ne lépp luy lor sëñ bi doxoon sa digg moom lépp luy baax it sëñ bi dana la ko xëcc la kon nag bis bi ne ci ñëpp am positif lu waaye man ñi nga xam ne jàng rek lañ man nañ dem ci bis su jàggi ñi nga xam ne itam suñ boom defal leen wërsëg bu ci waay yéem dara bu ci waay xeeb dara lu ci waay man na koy jox ku ma toog comme ni ko sëñ Yuusu waxee da sañ am sa daa wax ne ku ko nar jox sax dara jox dara da lay wax ne na nga togg andi loolu waxeen la ci ne ko daa xam ne mbooloo mi dana bari te bugg kenn ñëw fa di tumuranke ndax sëñ bi waxoon na suñ Yuusu daaw ci sama kanam ne ko togg yi de bu ñu neexoon mën nañoo bañ a togg dara ndax nit ñi ak lekk indiwu leen fi xasida yi leen fi indi loolu nag ni daaw la nekk bu ñu doon togg itam séddale ko ci penc mi ba dëkk bi jeex ba mu daj dëkk bi ba teraanga yi daj fépp nañ xam ne jotuñ ak xasida yi suñu jus mi da ko waxoon daaw daana kon nag li ñu ci war mooy woote gi waaye taalibe yi nañ xam ne bis bi seen bisa kon ku ko dégg rek loo ci mën nañ ko def ndax ndigal loolu daaw la woon mooy ndigal ren ji rek kon ñu ngi sant bu baax di gërëm parce que yéene ànd ak yéen bu baax te noonu laa fosé woon naka jëkk itam ba ma Sëñ Hamza yónnee njëkkoon naa yónnee ci man ndaw waaye laata loolu ba Sëñ Muntaxa joxe ndigal rek la ci ñëpp tabbi ndax ñaari ndigal amul leen ndigal la fi am mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa